koñ jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi nuyu ñi ni seetaan ñëpp ci suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun rawaate na sëñ Falloog ñoom sëñ Mbàkke nga xam ni ñoo bokk liggéey bi saa su nekk ngeen fekk ñu nag fii nga xam ni àddina yëpp xam nañu sunu diggante muy kër sëñ Saliou gii te soxna Momy Mbàkke mi mu nettu Kebe féete fi ak borom këram sëñ Ablaye Tage li tax ma ne kër sëñ Saliou kër Alaaji Babacar Kebe njóge gii nga xam ni sëñ Touba Cheikh Abdoulaat moo kër a doloon soxna Momy am tawféex ci sëriñ Saliou Cheikh Mamadou Moustapha moom sëñ Saliou yoroon ko ba tey jii mu nekk ci loxo sëñ Ablaye Tage mu sëriñ Saliou yàlla defal ko tawféex itam lu ci bare lu muy def fii mi ngi ko jàngee ci biir kër Cheikh Saliou rawaate na nag lii nga xam ni moom la ñuy waajal muy Magal Touba. Magal gi damay wax saa su nekk nii ñun de bi nu jaxasoo moom ak léegi saa su weer wi teroo lu ko jiitu sax loo ko mën a wax bu jëmul ci màggal gi da ngay xam ni mën na la rus di la déglu nii rek waaye du jàpp dara ci li ngay wax bu dee ku mu miinanteel sax danaa la daal nan wax ci màggal gi ak wàccaay yi ndax yegsi na te man xaw naa jaaxle xaw naa tiit waaye saa suñ ci mësee wax rek dama ko daan wax naan ko sëñ Abdou Khadir de bu ñoom bàyyi Djily Touré ak waa kër ga mësaan ni que màggal gi de demal na ñi ngi ci weeru tamxarit te safara ci topp te magasin yi ci kër gi de xaw naa doy waar sëñ Abdou Khadir da leen daan wax naan kiy jagal bés yëpp bés boppam matta wax loolu laay defalee saa su nekk soxna Momy mii ndax yitteem yëpp mooy saa su màggal gi ñëwee lim ca defoon daaw da koy fàtte lu mu bare bare nag ñun xam nañu tuuti ci lim ciy def lim ko jaral donte sax lépp doo ko xam ndax lu bare ci li muy seq ak nit ñi du bëgg kenn xam ci dara waaye yenn saa yi këyit yi takk millions yi yenn saa yi ñun day am yun ciy xaw a gis te këyit yooyu boo ci gis rek da ngay xam ñaata million jot nañ dem moo tax te ñamewuñ ko tudd itam ndax moom yenn saa yi muy doxale suñu digganteeg ñu koy yóot nit ñi sax du bëggum ñun ñii doon ndaw ñi man mii yenn saa yi danaa ko demal ci bërëb yóbbu fa lim boo xam ni man sama bopp du ma xam lim ba nan la toll loolu nag sëñ Mbacke sëñ Fallou loolu mooy jëf ngir yàlla fi ñu toll nii bu doon seq ak yéen ñii daf ma naan woo leen ñu ñëw bu ma leen woowee damay génn du ma xam lan la dox seen digganteeg yéen loolu nag mooy jëf yoo xam ni jëf yu ànd ak yéene waaye sellal jëf gi itam ci ki nga ko jëmale mu xam ni jëmmi sëñ Touba rek moo tax saa su màggal gi teroo waxuma xéewal yi waaye day bëgg sax kër gi yees day bëgg ku dugg si ci kër gi gis ni da nga fiy gis ay meubles yu yees gis ay taxawaay yu yees yoo xam ni da ngay xam ni dara waralu ko lu dul waajal bis sëñ Touba nag moo daan wax naan am na at moo xam ni bi mu ko màggalelee boppam ñaari at ba ca ñetteel ba dafa woo ñoom sëñ Balla Falek ñoom sëñ Amad Diaw Paxaak ñoom sëñ Malick Ndiaye ñoom ñëpp nee nañ ko xoolal frais yi ni ñuy dundale bés bi ñu wëree njaareem ñëw di ko nettali naan que nit ñi de ñu ngi ciy def nangam ak nangam sëñ Tuubaa daal di wax ni bu ñu xamoon li leen ci sunu borom defal de saa su yegg seetee lu ñu am daan ko ci yemale. wax jooju nag dafa mel na sëñ Ablaye Tage mu sëriñ Saliou ak soxna Momy soxnaam si dafa mel na wax jooju ñoom boo leen jegee tuuti da nga naan wax jooju la ñuy dund ndax ni ñuy joxe da nga naan ñii amul lenn lu ñuy dencal suba dañu fas yéene ñoom li leen yàlla wërsëgale lépp ñu yemale ko ci bés sëñ Tuubaa bii. yéen tey ñoo bokk yendu ci kër gi màggal gi des na ñaari fan waaye gis ngeen sëñ Ablaye li ëpp ci ñi nga xam ne boo mësaan teg sa tànk ci biir kër Serigne Saliou tey ñun ak ñoom a yendu
nga xam ni day fës nii rek ci màggal gi waaye lu muy def milaaran la man mii seere naa ci lu baree bare buñ fi bokkee nekk ñun ak waa kër sëñ Saliou yooyu ñooy bokk nekk fii ci kër gi mu leen di defal di leen teral ngir jëmmi sëñ Saliou mi nga xam ni moom la ñu bokk tey jii ci loolu la ñu yendu xam ngeen ni ñi ngi may sogaa gis nii sax ci biti ci loolu la ñu yendu kenn ku si nekk ci ñoom bëgg na li muy seq ak yow kenn du ko xam man mii sax duma ko xam ba ci waa waañ wi nga xam ni ñoom la ñu mujj recevoir waañu kër Serigne Saliou ñoom la ñu mujj recevoir tey jii ku si nekk def nga témoignage yoo xam ni jombul dana am ñu ci wax ngeen xam diggante kër gi ak njabootu Serigne Saliou noonu la mel ci njabootu Serigne Saliou gi ci boppam noonu la ñu mel itam ca ña ca daara ya sëñ Ablaye day ñëw fii toog ba si yàgg mu dem dellu siwaat ni ma Xelkom laa yendu ji woon daara sàngam wala njurul laa yendu ji woon ànd ak sëñ Gora Dieye wala sëñ Saliou Jaxate nooñ la ñuy dundee saa su nekk seen kóllëre seen digganteeg sëñ Saliou seen fonkuk màggal gi itam ci sëñ Saliou lañ ko jànge xam ngeen ni màggal gi naka jekk daan nañ ko dundal bu baax a baax bi ko sëñ Fallou indee fii ci Touba ndax lu ko jiitu ku nekk sa kër nga ko daan dundale waaye bi ko Cheikh Mamadou Fadal joxee ndigal ni nañ ñëw fii ci Touba ni moom dafa mottul dafa bëgg nit ñi gën cee xewul waaw cant gi ñu ñëw di ko defe ci wetam ngir lëm ñu ci daal sunu borom fulal nu ko gis nañu loolu bi mu tàmbalee sëñ Fallou fa mu koy yóbbu gis nañ bi mu fi jógee sëñ Touba Cheikh Abdoul Ahad dafa daan wax naan mën gan moom mi ngi war a tàmbalee ca ndox mu raxasuma ndax gan moom bu santee Fall nga indi ndox mu raxasu mu tuuti bu fekkee dafa jóge woon cib liggéey kersam ma ngay tàmbalee bu raxasoo ba pare gis ndox mi ñuul kersa googu mën na tax sax na mu bëggoon xewloo du ko mën na xewloo ndax dana ni mën na am ñi may ganale daan ni gan gi de moom loxo mi waaye boo ko tegalee bagaan boo xam ni day ndox ma day bare ba lu loxo bi taq bu ci raxasoo du feeñ sëñ Abdoulaye nee na mën gan foofu lay tàmbalee gan itam bu ko kilo di regg da nga koy tegal fukki kilo dana xewlu ba bu ñëwee di jël si bool bi dañ naan gan gi de laalu ci dara ñoom loolu la ñu jàng loolu la sëñ Abdoulaye daan dundale màggal gi daan berneel ay ganam loolu nag sëñ Saliou daa ful loolu sëñ Saliou da koo ful te xam ngeen ni moom dem na ba yegg sax daan ñu xamal naan cant moom màggal gi cant la ndax sëñ bi dafa ni nan ko ci sant la yàlla baatu màggal gi itam moo ko tuddee ndax bi mu neen nan ko ci sant la yàlla béy ban ko ca jëkk jox sëñ Modou Bousso waajuru sëñ imam sëñ Modou Mamoun Bousso mii di jiite ci jumaa ji moo ko yóotoon mu dem soppi ko am xaaf moom itam ca la mag ña jóge woon ni gannaaw sëñ Touba moo woote ni nan ko santale yàlla lim ci jëkk sant yàlla mooy am xar la kon nag ñun moom dañ koy tuddee tabaskiwaat sëñ bi ci boppam moo ne bu ko kenn tuddeeti tabaskiwaat ndax moom day bëgg saa su nekk di feddali sunna su maam Ibrahima googu waaye nan koy woowee ak màggal baatu màggal ci sëñ Touba la jëkke màggal nag mu ni ak cant la te it sëriñ bi santale yàlla la wax ni nan ko ñëw santale sa ko ci yàlla te cant nag deret rendi waaw moo tax sëñ bi daan wax naan bu ci kenn xeeb loo néew doole bul xeeb ni ganaar rek laa mën a def xeeb naa ko ci bés bi sëñ bi nee na déedéet yéene gi rek moo am solo waaye bul barale itam ba naw ci gëléem waaw ndax yéene ji rek moo am solo tey jii ku ñëw ci kër gi yooyu yëpp mi ngi fi muy ganaar ba ci gëléem am na ñoo xam ne sax mën naa ci tudd sëñ Assane Mbacké mii ngeen romb léegi keroog bi muy indi li muy jàppalee soxna si ci màggal gi noonu la def ko tàmbale ci ganaar ba ci gëléem moom la indi fii te sëñ Assane moomu ay waajuram la roy fi mu toll nii boo duggee ci gétt gi gis fi lu jógee ci sëñ Sidi moom sëñ Touba Cheikh Abdoul Ahad boo duggee ci gétt gi gis fi lu jógee ci sëñ Aboul Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne waajuram woote woon màggal gi wallahi matul di seede noonu mën naa di ko lime noonu ba ca kanam a kanam waaye moom mii sax du bëgg loolu ñii def loolu itam bëgguñu loolu waaye sëñ Touba da leen a fay yéene gi ñu am ci njabootu sëñ Touba gi ak ni ñuy taxawee ci bisu sëñ Touba yooyu te wolof day wax naan bor boo mënta fay da ngay def loo am rek dawal ka ca loolu daal ci sëñ Mbacké ak sëñ Fallou ak mbokk yi nga xam ni ñu ngi ñëw teew nañu mooy liñ leen mën a tënkalagum ci wàccaayu màggal gi xam ngeen ne wàccaayu itam alxuraanul karim Cheikh Mamadou Mountakha mi fi nekk yàlla na fi yàgg te wér da cee
feddaliwaat ndigali bu baax a baax ne ko waajuram yu tedd ya daan diglee alxuraan googu du dakk jàkka jaa ngi nii ngeen jàkkaar lool xam naa ni bu subaa daa ngeen ci am ay reportage alxuraan gi di dakk xasida yi itam du dakk kuréel gaa ngi ci biir kër gi ak ñi nga xam ne itam dañ fiy ñëw jàngkat yeeg ñoo ñëpp lenn du ci dakk waa dëkkandoo yi itam ku si nekk itam di nga xam ni màggal gi dañ ko bokk ak yow ku si nekk itam daañu dem ca yow yót la waajtaay woo xam ne nga boole kaak la nga waajaloon yow ngir bésu sëñ Touba bi noonu daal la kër Serigne Saliou gii di dundale waajale bés bi incha allah ba ñu yegg nag ca bés ba ñoo gi yéen ñu bokk fi nekk lépp ngeen tegandoo seen bët ndax gan yaa ngi ñëw fi mu toll nii gis ngeen yii dolliku ci kër gi yëpp ay dalu gan la ndax xajatuñu ci ñaari bâtiment yi ba looloo tax ngeen gis ñu defaat fi yeneen chapiteaux yoo xam ni la fa nekk lu si nekk daanaka lu ma téeméeri nit mën na ca nekk waaye terewul itam boole nañ ci yeneen xelkom bâche yoo xam ni gis ngeen ko ci kër gi yéen ñi lépp li may wax mën ngeen ko wane loolu yëpp itam gis nga xéewal yi itam nin koy waajale ñëpp lépp a yem lépp lay dem ci sëñ Ablaye mais di kilifaam di dem ca moom ci ay ganam ay waajuram yu jigéen yi fi nekk ñoo ñëpp ay rakku waajuram loolu mooy dem ci fare yeeg mooy dem ci taalibe yëpp mooy dem ci gan yëpp kon noonu daal lañ koy dundale te sëñ Saliou dafa daan wax naan màggal mooy cant mooy berne mooy rendi defar ko ba mu am solo lool te it daale bu mu am xeej bu mu am seen xeej yi mooy ñi jege seen yi mooy ña sore nee na ñëpp nañ ci bokk yem sëñ bu mag bi nag daan na wax naan màggal bu yegsee boo amul loo ci def sax boo amul loo ci def demal fekki ñoom sëñ Fallou wala sëñ Mbacke ña am luñ ca defal seen ay berne nga sukk ca barkeelu ca fas si sa aajo te xam ne dana faju wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.